bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa man istafa. maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom di sant yàlla di julli di sëlmal ci ki mu tànn ak ñu ñam ak saxaabaam. ginnaaw loolu maa ngi nuyu mbokk képpaangook salaatu ala nabi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. am mbégte rek ñëw ak yéen ci mbokk mi doon sàkku ci man, mbokk mu tedd mu baax mi doon sàkku ci man ma ñëwal ko ci allahumma ya hadi ya karimu ya salaamu ya shakur salli wa salli mubarak ala sayidina wa maulana muhammadin almahdi almukarrami almusallami almaskur wa ala alihi wa sahbihi salatan wa salaaman wa barakatan yaxbituhu fiha xayruhu abada. salaatu gi nga xam ne mi ngi ci biir xasiidak muxaddamatul amdah fi masaayal miftah salla wa sallama alayhi alfatah bi alihi wa sahbihi kama malal aqda. xasiida gu neex googu nga xam ne 192 bayit la di ay veer, waaye sëñ bi daa dem ba ci biir rek moo dugal ca salaatu gi, salaatu gu am solo. salaatu goog ñeenti turu yàlla la ko tàmbalee bu weesoo allahuma gi, ñeenti turu yàlla haadi karimu salaamu shakur, waaye indi ci ñeenti turu yonent bi. ginnaaw muhammad gi ñeenti tur al mahdi al mukarrami al musallami al maskur. kon day mel ne juróomi turu yàlla am na ci, waaye juróomi turu yonent bi am na ci. turu yàlla waa allahuma ci turu yàlla la bokk, ci allahu la jóge, ci yaa allahu sax la jóge. yaa unidaa gi lañ soppi miim gi. muhammad gi gis nga moom itam ni mu ko indee. salaatu gi mën ngaa wax ne mooy jëmmi xasiida gi sax, ndax xam nga xasiida gi sëñ bi da ciy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ci tedd ngay jikkoom, di ko tagg ci li ko yàlla tagg. suñ borom moo ne ko wa innaka la ala xuluqin azim. yaa ngi ci kaw ñobbaxtalu tedd ngay jikko yi. moo tax sëñ Tuubaa naan lil muntaxa in qaada sanaun jayyidun fi suratil xalami nihma sanadu. yonent bi daal suñ borom tagg na ko tagg wu rafet ci suratul xalam, mooy wa innaka la ala xuluqin azim. sëñ bi jël aaya boobu nag di ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. soo xoolee tedd ngay jikko yëpp nag mi ngi ci ñeenti tur yi haadi karimu salaamu sakuru. ñeenti tur yi mbooleem tedd ngay jikko yëpp mooy seen balluwaay. allahuma yow buur bi, allahuma yow yàlla, yow yaay haadi yaay aji gindi, yaay aji jubal. yaa karim yaay aji tedd ji, yaay aji noobal ji. yaa salaamu yaay aji jàmmal ji, yaa mucc ci mboolem ayib yëpp ak wàññante yëpp. yaa shakuur yow yaay ki nga xam ne lu tuuti lañ lay jox nga gërëm fay ci lu bare bare. kon ñeenti tur yi soo bañu toon a guddal ay jataay mën na caa ne. tur yàlla wu ne rek ci tur yii mën na ab jataay. bam ne allahuma yaa haadi yaa karim yaa salaamu yaa shakuur nag mu ne kon bi mu woo yàlla ci turam wii di haadi, woo yàlla ci turam wii di karimu, woo yàlla turam wii di sakko salaamu, woo yàlla ci turam wii di sakkoor, mu ne kon yow yàlla nag na nga julli sëlmal barkeel ci sunu sang sunu kilifa, kooku mooy muhammad. muy turam bi nga xam ne moom la ko maamam abdul mutallib tuddee, te yaayam bi mu gën a àddina lu njëkk muy gën a àddina dégg nañ lu ko naan sa doom ji bu gën a àddina nañ ko tuddee muhammad. ba maamam abdul mutallib ba mu ko tuddee muhammad, ay mbokkam ne ko tur wi daa mel ne miinuñu ko. mu ne damaa bëgg waa asamaan di ko sant, waa suuf di ko sant. waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def taxalluq ci ñeenti tur yi haadi karimu salaamu sakooru. dund tur woowu ba def taxalluq jikko wa tur yooyu moo tax sëñ bi indil ko ci ñeenti tur
almahdi moo jóge ci haadi almukarami moo jóge ci karimu almusallami moo jóge ci salaamu almaskur moo jóge ci shakur kon ñeenti tur yàlla nekk na ci ñeenti tur yont bi nekk na ci almahdi yi nag moom mooy ku jub ki di jubale kii waare ki nga xam ne mooy leeral yoonu yiw yoonu baax ak yoonu ngëm yàlla kon Muhammad mooy almahdi mooy kii gindee kii jubale kii orienté kii leeral yoonu bu baax wi ak yoonu ngëm yàlla loolu de xanaa ci tedd ngay jikko yi la bokk damay wane rek tur yi ni mu amee xalaaqa ak wa innaka la ala xuluqin azim kon mi ngi noonu mu indi mukarram kooku mooy siixa ismul maf'ul la ci fiixlu karam mooy ku tedd ki ku noobal ki ñu gënal ki nga xamee ne moom moo gën a noobal ci kaw nit ñëpp mu gën a tedd ci nit ñëpp kon gis nga mi ngi melal yonent bi ne ku tedd la ku noobul la ku tabe la ndax baatu mu karam day firi yooyu yëpp ku tabe la ku baax la ku mën a joxe la yooyu yëpp day dugg ci mu karam mu indi musallam mooy kii nga xam ne dafa mucc ci dafa yëpp ismu maf'ul la mooy ki nga xam ne dafa mucc ci gàkk-gàkk yëpp dafa mucc ci dafa yëpp ki ñu gërëm ki kooku mooy al musallam mboolem defi mboolem manque-manque yi yëpp mucc na ci al maskur moom itam ismul maf'ul la ci shakara mooy ki ñu sant ki ñu tagg ki nga xam ne ay jikkoom dañ ko tagg mooy ki nga xam ne